bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam di ko taskiya di ko jegeel suñu borom subhanahu wa taala ñu tolloon fi nga xam ne ba tey fi la doon jàngale mucc ci waru ni nga xam ne ni la jafee boo seetloo lim ni yu bari yoo xam ne nit mën na caa waru ne nit mën naa waru ci xam-xam nit mën naa waru ci joxe alal ju bari nit mën naa waru ci xeex ci yoonu yàlla nit mën naa waru ci lu mel ne aj màkk ba ci nee na nit koo xam ne dafa dëddu baa mu sàmm sax neen loolu mën na caa waru gis ci boppam te fekk loolu warut nee na ba ci sax ki nga xam ne daa bari lu muy waaraatee ka soññi nit ñi ci lu baax te fekk moom néewu ca di woo nit ñi ci loo xam ne moom néewu ca loolu lépp rek nee na waru ci la bokk moo tax ñi nga yemoon ci wa baaduhum xururuhu fi darsi wa kasrati takraari xawfa labsi koo xam ne nee na li ko war mooy di jàng fenn fu ne rek ma dem fa di jàng bëggutu umpale dara rek bëggul daal toog ñuy wax ci benn fànnu xam-xam te moom amu ca xam-xam tax mu bari lool am gëstu akum jàng te fekk yàlla taxut wa kasratul atbaa ak barik ay dong ñu koy topp li taalimi ngir xamle dina woon amaana muy ku jàng ngir bañ a umpale ngir itam bëggul kenn ñëw di jàng ci moom téere boo xam ne moom mënulu koo jàngal lii lépp nag bu yàlla taxee moom lu baax lay doon waaye saa boo ci xamee ne bëgg darajaa tax rek mu doon waru wa kasratil irshaadi ak barik ak jubale bi taamimi ci ak matale mooy bari ñoo xam ne moo leen orienté ci lu baax taalim moom mooy xamal gi rek waaye nag bu ne irshaad nag mooy yaa koy yar yaa koy teg ci yoon mel na ay taalibe daal yoo xam ne da leen di wommat bëgg bari la daal ñu bootu ci ginnaawam ñenn ñi mu di leen xamal baa muy leen teg ci yoon tax daal nanguutu umpale dara te fekk yàlla taxul saa bu yàlla taxee nag moom mooy lu am solo nga xam ne nee na yëpp la cay ay war mooy mi ngi koy def te jéemuta tàmbale ci boppam wala muy safi sellut qalbu ab xolam mi neen uyubi ci ay sikk nga xam ne moom sikk yu bari mi ngi ci moom mu taxaw rek ne da koo bëgg dindi ci ay nit li nga xam ne yow sax mënoo koo tàqaleeg sa bopp nga dindi ko ci nit kon dana jafe kal kibrin lu mel ne ak rëy mi ngi ci moom wal xiqde ak soxor wa kasrati zunubi ak bari bàkkaar rëy mooy lépp lu la nuru ne day suufeel sa daraja nga di ko moytu nga xam ne léeg-léeg bañ sa daraja yu suufe sax dana la tax a wàcc ak dëgg yooyu mooy rëy nag lu mat a moytu la suñ borom ne woon na mbalaan la moo xam ne man maa ko sàngoo te ku ko xëccoog man rek ma lakk la ci sama sawara al kibriya rida yi la waxoon kon mat naa moytu li nga xam ne mooy xiqd mooy soxar dafa nuroog xasab te ñu wuute xiqd mooy soxari nit ki lu muy wut lu nit ki wut bëgg koo am bëgg caa jot ngay xeex ngir mu ñàkk ko loolu mooy xiqd lu doy waar la baaxul xasab nag mooy daf koo am ba pare nga bëgg mu ñàkk ko nga xam ne bu ko ñàkkoon mu neex la wa kasrat sunu bi ak bari bàkkaar nee na koo xam ne bàkkaar yi baree ngi ci moom jikko yu ñaaw ngi ci mi ngi ci moom ma not mu toog naan day jàngaleeg day wommat ay nit te moom sax setagul loolu ci waru ci la bokk ba li fi nekk innahu ndaka moom yaxsabu day njort nag ne annahu ndaka moom ala makanatin nekk na ci daraja aaliyatin bu kawe fawqal malaa ca kaw mbooloo ma te nee na moom jàpp na ne mi ngi ci kaw dara mi ngi ci daraja ju kawe ngir rek maanaam ñu baree bare moo leen di jàngal ñu baree bari tam moo leen di orienté naa leen def leen ni lii baax na lii baaxul loole nag tax mu jàpp ne moom kenn ëpp ko daraja inda ilahihi fa boromam ngir lan li hadiyihim ngir seenu gindikoo bi ci moom gindiko ga nga xam ne jaam ñaa ngi koy gindikoo ca moom ak yokk ga jaam ñi yokkoo xam-xam ci moom tax mu defe ne moom loolu kon moom doy na moom jàpp ne ci yàlla moom ku mu fa ëppul daraja rek ëppoo ko fa daraja te fekk yéemu wax yëpp ma nga ci xolam rëy ak soxor ak yooyu yëpp mi ngi ci moom dañul ci dëgg-dëgg kooku waru na moo tax mu ne waxoo kooku naa imun koy nelaw la aji nelaw la joo xam ne walam yenta bi yeewul bu yeewoon day xam ne xam la rek te yow jëfi wala nga xam du la tax a jariñu su yeewoon day xam ne wommat niñ ci lu baax te nekkoo ca ba tey du la tax a jariñu sondeel moom ñëpp xam nañ ne dalay niital waaye ba mu lay niital it ma ngay lakk boppam
ndax ma ngi lay joxug leer waaye ma ngay ruy day dem ba jeex tàkk rek daal di fay kooku xam nga jëriñuwul kon donte ka jariñe na sax ki xam nag te jëfewul donte ka ma ngay xamle dafa misaalam sondel ma ngay leeral nit ñi ñuy xam seen diine waaye moom toppul diineem loolu nag du doy ngir mu mucc sëñ bi da ci indi nag ay misaal yu bare yu koy misaal mi ci njëkk indi mooy waaw wax ji sax daanoogul daf ne wa fekk moom bi muy def lii lépp wa qalbuhu ab xolam maalaa jéng na anir rachade wala si ak jub leen ab xolam moom jubul ba tax mun taxaw naan day jubal kenn walay si yadri ci diit muy xam ne annahu ndaka sunu borom taala kawe na mu ayidun aji dëgëral la umura haasa diini mbiri jile diine bi rajuli ci waaye joo xam ne faajir kàccoor la kulla xinin bépp jamono te ne moom xamul ne yàlla mën naa dëgërale diine ci ab kàccoor te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko suñu borom su ko soobee mu utiliser ab kàccoor jëfloo ko loo xam ne lislaam a ciy amee doole ndax nag moom wërta xalaat boppam ci ku mel noonu comme mi ngi xam ne di jàngalee ko teg nit ñi ci yoon te néewu ca daa waroon a njortu boppam foofu rek ne man kat baaduma maanaam ku yàlla nam ma dëgërale diine te fekk man baaxuma su ko defee mu jéem a génn ci xur woowu jéem a jëfe la mu xam fa xarruhu war na ko ulumuhu xam-xamam yooyu waatamada mu sukkandiku ala si wallahi ci lu dul yàlla wala mu yejtahida te farluwut ba tax na kooku nee na jëriñuwut mu indi misaal yi daan ne hal yanfa'u ndax dana jëriñ almin jëllu ngóobaan lil xarsaani ñeel aji xiif bilal timaasi zar'i ci lu dul sàkku am mbay fil bustaani ca tool ba nee na ku wut ngóobaan gu baax rek wala nga ne sart gu baax daal denc ci rondalam te ba asamaan séet bi taxu koo bay ba nit ñee bayut daa denc rek ak ngóobaanam wala sartum min jël mooy loolu ñu dagge ñax tam lunku nii am ay bëñ nga xam ne da nga koy ŋàbb di dagg ñax mi loolu ñi bay ñoo koy xam leen loolu ku ko am denc ko te bayoo ndax dana la amal njariñ ndax dana la tax am njariñ loolu kenn ku ne xam ne loolu du tax nga am gerte waaye bala nga am dugub waaw soo mën sa ngóobaan denc képp te bayiwoo dugub du tax nga am dugub kon mooy boo xamee te jëfewoo du tax nga jariñu aw yan fonk ndax dana jariñ arishaaw goj ba lil xalili ñeel aji xondooñ mooy ku marmar wu metti di xëyri mat xilmaayi ci lu dul wëgg ndox ma yaa xalili yob xarit ñu ne ki nga xam ne am na goj bu gudd boo xam ne jot na ca taatu baaj ba teen ba goj bu gudd koo xam ne mën naa dugg ca biir teen ba tànk ndox waaye nee daf koo denc rek ci rondalam téye ko noonu rek te taxu koo dem maanaam ci teen ba wëgg ngir mën a naan mu ne ndax kooku aw maram dana faju loolu tontam mooy déedéet kooku du màndi mukk lu sab goj gudd rek kooku kenn ku ne xam na ne kooku mar man na koo rey ndax amu goj te wëggoo du tax nga màndi ba tey rek mooy xam te jëfewoo du tax nga jariñu aw bayon ko wala sag jaay azzaada yóbbal ba li man ñeel ka nga xam ne xasada jiblu na xajjan ak aj mu ne ndax loolu yaxottu mën naa sippi an ka walis la farda xajjin faratay aj in warada neem rot na ndax nee nañu toll ci jamonoy aj rek nga ujaaj yi nga jaay leen ay yóbbal yu ñu war a yóbbuloo dem aji ndax defe nga ne loolu mën naa wàccee ci yow faratay aj loolu ba tey tontam mooy déedéet loolu tax mukk aj wàcc la kon ba tey rek mooy boo xamee te jëfewoo du tax nga jariñu waxal ndax axi yow sama mbokk yuux ni dana doyluloo rek wuddoon am jàpp sabata moo xam ne sax na bila iqamati salaati ci lu dul taxawal julli yaa fataa yow cam si ne ndax waxtu julli jot nga jàpp rek toog te julli woo ndax jàppam kase rek dana mën a wecc ci yow julli dana tax nga jariñu loolu ba tey tontam mooy njàppam kase taxul faratay julli wàcc la boo jàppee da ngay julli kon ba tey rek mooy boo xamee da ngay jëfe aw yan fon wala ndax dana jëriñ ab tashxiisu daas ga li silaaxi ñel ngànnaay la tashxiis mooy daas li silaaxi ñel ngànnaay la wala stata dit yow qaati'an nga aji dagg bi ci moom yaa sax yow sama àndandoo ñu ne boo amee ngànnaay la ñëw mel ne paak ba ñëw boo xam ne
ak paaka ba ñaw boo xam ne boo xëyee daasaat ko ba mu ñaw rek nga del dugalaat ci biir mbaram denc te doo ci dagg dara ndax dana la amal njariñ loolu ba tey tontam mooy du am njariñ waaw leen lu ci nekk la ko tax a jóg boo ko ci deful rek du am njariñ daal ne kallaa mukk nag falaa yan fan du mën a jariñ ahla daayi ñooñ jàngoro ja maarifatan ak xam bi kasaratil adwaaye ci bari garab ya nee na ñi feebarkat xam gu ñu xam la leen mën a faj te taxul ñu jël ko faju nee na du leen tax a wér mukk waaw kay ki nga xam ne dafa siburu xam na yim war a jëfandikoo ngir tane te taxul nag mu jëfandikoo ko ci xam nga rek la yem nee na siburo mën na ko rey du ko tax a wér mukk loolu mooy kallaa mukk falaa yan fan du mën a jëriñ ahla daayi ñooñ jàngoro ya maarifatun ak xam bi kasratul adwaaye ci bari garab ya maalam yu daawoo li fekk saafara wuñ maa la nga xam ne jaraa daw na bi anfusihim ci seen bopp bi nafsihim ci seen bopp te li fekk saafarawul la nekk ci ñoom du leen tax a wér mukk xam nga rek doyut daane ajal waaw walaw daawoo ak donte sax saafara woon nañu uloo fan ay junni fil waraa ci mbindee fi ne buñ fajoon ay junni itam te ñoom fajuwun du leen tax a wér inna ziyaadata ulumil abdi ndaka dolliku ay xam-xami jaam bi bila ziyaadati hudan ci ludul dolliku ak njub ka zuhdin di ki dëddu àdduna ne loolu daal ziyaadatul bu'di dolliku ak sori képp la minallahi ci yàlla al alimi aji kawe kama ata ndik mu dikkee bi ci loolu xadisul mursali xadisu ku ñu yónni ki mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne na jaam bi mu yëg ne mi ngi dolli ko xam-xam te dolliwu ko bëgg yàlla wala jege yàlla neen loolu ak sori yàlla la ci moom ziyaadatu ulumil abdi jaam bi dolli ko xam-xam te loolu dolliwu ko dëddu àdduna neen loolu dolli ko ak sori yàlla rek la bila ziyaadati hudan te dolliwu ko ak njub ka zuhdi ndiki dëddu àdduna kooku ziyaadatul bu'di dolli ko sori la minallahi ci yàlla al alimi aji kawe kama ata bihi xadisul mursali ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee sëriñ bi nag mooy koo xam ne daf dul tudd fenn yonente bi te julliwul ci moom door a jàll moo tax mu ne salla yàlla dooli tedd nga wa sallama te dooli musal alayhi ci yonente boobu al mursilu aji yónneem te mooy yàlla yàlla mi ko yónni la wax ne yàlla na ko yàlla dooli tedd nga wal aali ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabaam allazina ña nga xam ne fuddiloo gën a leef na leen mu ne haasa yëgal ne wa inna zayda ndaka rëbb yaa xalili yow sama xarit yëgal ne rëbb bi laa silaahin ci lu dul ngànnaay fi'latul jahooli jëfi ab réeraa kon rek la dina xamal bu baax daal ni jóg ni da ngay rëbb te yoroo ngànnaay moom ko xam du ko def loolu waxin rek la mooy boo jógee bëgg te da ngay jaamu sa borom njëkk la jàng ba xam nooy jaamoo sa borom moo tax ma ne loolu sax li kaw nihaa ngirug nekkam isaatal aadaabi di ñaaw teggin maal ilaahi ànd ak yàlla al malikil arbaabi kii borom buur yi loolu boo ko defee sax ñaaw nga teggin sa digganteeg sa borom bala ngaa jëf li yàlla sant day fekk nga xam noo koy defee dégg nga moo tax nee na jóg di rëbb te yoroo ngànnaay jëfi ku réer la te mooy nga wax ne da ngay jaamu sa borom te xamoo noo koy jaamoo kon njàng ba xam moom mooy jiitu bi ànd ne milkahoo ngir ndaka moomeelam gi mooy moom yàlla moomeelam gi muy nguuram gi rattabuhoo daf ko organiser daf ko tëral alal aadaati ci ay aada jàlla màgg na commencé yati nit nga xam ne xalsat naa dikk ngir ma leeral ko leen yàlla nag moomeelam gii di nguuram gii di àdduna ne daf ko tëral ci ay aada moom nag doxul ci aada waaye yow daf laa tënk ci aada nga xam ne boo maree da ngay naan ngir màndi boo xiifee da ngay lekk nga gis aada yi bu ñu rendee nit mu dee yooyu yëpp yu yàlla tëral rek la waaye nag loolu ci dëgg-dëgg moom tënkuwul ci loolu sooban yàlla nga ñàkk naan te du tee nga dund sooban yàlla nga ñàkk lekk te du tee nga dund waaye nag daf laa tëral ci aada yi boo xiifee lekk boo maree naan soo amee dara it nga jaar ko fa nga ko war a jaar sàkko ji ko ngir am ko boo bëggee doom nga takk soxna yooyu yëpp ay aadaat la yoo xam ne suñu borom moo ko def lu lenn lu ne rek am na yoon wu koy maye kon boo bëggee defal sa borom jëf jëm nangu fexeel ba defe ko na ko yàlla diglee mooy tax boo ko defee mu am njariñu nangul la ko fala tasit bul rëbb mukk bi laa silaahin ci lu dul ngànnaay xoddida loo xam ne ñëwaleef na ko kon nee na bul rëbb mukk te yoroo ngànnaay lu ñëw mooy loo song di ko def rek na fekk nga xam ni ko yàlla bëgg
aw taquzanhu wala ngay jël ngànnaay la doona zaydin ci rëbb abadan ba faaw wax na dëgg ñu ne wala nga jël ngànnaay te rëbboo ci ba tey loolu amul njariñ te loolu mooy nga jàng ba xam te jëfewoo nga jàng ba xam te jëfewoo kooku yaa ngi ngànnaay waaye rëbboo ngir am dara kon balli fi nekk ijmaan na nga boole axsa silaahin jël ngànnaay li wastiyaadin ak rëbb yi itam nag te boo demee bay rëbb itam wabzulan na nga yulli juhdaka sa kemtulaal kàttan da nga def effort bu baax ca la ngay def su ko defee kon taxta bi da nga làq al muraada nammel ga te nee na kon booleel xam ak jëfe booleel xam ak jëfe te nga def yitte ci xamlu ga def yitte ci jëf ja te loo ciy jëf yàlla tax kon nee na da nga ci jëlee la nga namm sa digganteeg sa borom laakin waaye salaamatun mucc nag minal xuróori ci waru la am rabbi sama dund mooy sama ngiñ ci ne asxabul umuri mooy li gën a jafe ci mbir yi la am rabbi mooy giñ naa ci dunduk sama borom ne asxabul umuri mooy li gën a jafe ci mbir yi loolu waxoon na lu ni mel ci ginnaaw muy jafe goo xam ne mucc ci waru jafe na ko wax na dëgg moo tax naawusu noo ngi dolli muslu bi rahmaan ci yàlla mi rahmaan minhu ci moom waru abadan ba faw wa kulli maag lépp loo xam ne rek yejjisi bu day ñot di sax seen jëmm li radaa di ko jëme ci alkane lépp luy ñot di nit di ko jëme ci alkane itam ñu ngi saaku suñ borom subhanahu wa taala musul ci wa cheikhuna suñu sëriñ al mujaddidu ke aji yeesal diine al ghazali te mooy imaamul ghazali bayyana leeral na amrahu mbirum waru bila ishkaalin ci lu dul lëntal leen imaamul ghazali mbirum waru leeral na ko bu baax ci téeram boobu di ihya ulumuddin moom la daan fanzurhu na nga ko xooli fii kitaabihi ci téeram ba al ihya te mooy al ihya ulumuddin tajidhu kon da nga ko fekk mansuuran muy lu ñu wasaare ala stifaayin ci ak matal ne da nga fekk mu indi ci mbirum waru leeral ko leeral ko yaatoo yaatu wa aksarul afaati gën gaa bari gàkk-gàkk min xawfil fata tukki na ci ragalu camsi zamman aw ŋàññi wa xubbi yi ak bëggam imtidaaxan aw tagg sabata woo xam ne sax na gën gaa bari gàkk-gàkk yi gaar doomu aadama foo ko fekk rek mi ngi juddoo ci ragal aw ŋàññi ak bëgg ko la tagg te ñaari yooyu ñoo ànd foo fekk ku bëgg ku ko tagg rek xamal na ñaari ku ragal ku ko ŋàññi lay doon ñaari ñi nga xam ne dañoo bëgg ku leen di tagg lool feneen ku ragal ku leen di ŋàññi la ñuy doon ñaare buñ xamee da nga leen di ŋàññi sax dana leen jaral di la neexal xaalis ngir nga bañ leen di waxati lu garaaw ngir nga noppi ki nga xam ne itam daa bañ ko ko ŋàññi foo ko fekk rek fi ne bëgg na ku ko tagg boo waxul ne tagg ma it boo ko taggoon mu neex ko ñaar yooyu ñoo ànd képp ku ragal ku ko ŋàññi rek boo ko taggee mu neex ko bëgg na ku ko tagg ku ragal ku ko ŋàññi ku ne rek bëgg na ku ko tagg ku bëgg ku ko tagg itam ragal na ku ko ŋàññi yooyu nag neen lu dal nit rek moo ko yóbbee waxoon na ne léegi ci ginnaaw ne nit ñi buñ la ŋàññee te yàlla ŋàññu la du la wàññi dara nit ñi buñ la taggee te yàlla tëggu la du la jariñ dara kon waaw góor yi suñ borom rek moom mooy li la war a yitteel dëgg-dëgg wallahu wa rasulu ahaqqa yurduhu in kaanu muminin loolu moom mooy dëgg suma almahabatu liti dunya laha arbaatul arkaani raaci kullaha awaluha almaalu wa saaniha altaam wa baaduhu alkalaamu baaduhu almanaam faman ahaba waxidan minha bila daruratin saxihatin fi ma jala ñu ngi jëm nag ci bëgg a leeral lan mooy bëgg àdduna dëgg-dëgg le sumal mahabatu topp bëgg nag li ci dunyaa ñeel ji la àdduna lahaa ñeel na ko nee na daal bëgg àdduna am na arbaatu arkaanin ñeenti ponk raay na nga sàmm kullaha bu mu ci ñoom xam naa itam dañuy taxawlu foofu rek buñ dellusiwaatee jëlaat bayt woowu insha allahu taala leeral ko